waaleykum salaam wa rahmatulah kay mbokk mi jërëjëf nga xam ne yaa ngi laaj nit ki daf doon liggéey ci anam goo xam ne lislaam daf koo tere mu dem ba jóge fi ba fi alal ndax njaboot gi dañ koy doon waaw dañ koy doon xurmatul maksab rek maanaam fàggu baaraam kasbul xaraam du siqut ak dara ndono li dañ koy doon bu fekkoon nag maalul marsuub la alal jum jële woon ci ay nit jaay leen doole loolu bu faatoo muumu ko kon ñen waaye di war duñ ko doon dañ koy dellu seen borom bu ñeen xamee comme alal jum sàccante wala mu simfoni waaye bu dee liggéey yi rek moo xaraam day fàggoo alal gu xaraam moo xam ci ay carte la wala muy jaay lu lislaam araamal ku ko jaay wala yu mel noonu wala lan nañu fàggoo dunu xaraam daal bu faatoo ba fi alal joojee dañ koy miraas ne ku seq insha allahu taala bokkul nag a fekkoon tey maxsuub maalul maxsuub alal joxe da koo jële ci ay nit ñu xam mu faatu ba ko fi booba la tey waru ndono ya moo ñu jël alal delloo ko seeni borom ne moom lii kat diw saa nga moo ko jële woon ci yéen mi ngi nii waaye fekkee loo xam ne nag dulum xës bu dulum siif dulum addu kalpe aw nit da doon fàggoo ci anam gu yàlla gërëmut ba jële ci alal ju xaraam ju bari bu faatoo ba ko fi ñoo koy doon mën nañ ko doon insha allah taala alam bi sawab waaleykum salaam sëñ Fall waa kay kan jërëjëf ñoo yaa ngi laaj comme dañoo tere araamal jaay ci waxtu wu ñuy noddu ñaareel ci yowmul jumaa mooy bu imaam egsee ba toog ci kaw minbar bi ba tàmbali ba noddukat yi commencé noddu foofu dañuy araamal ko fi jaay ida nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dikrillahi wa zarul bay' waaye boo nag xiraan gi suñu borom lëngale ñaari amru yi wala al amru wan nahyu al amru bi sa'yi li xuduri salaati wal xutbati maan digal gi mu la digal nga dem teew ca jumaa ja ngir mën a diglu xutba bu fekk julli ga teg ca ne bàyyil jaay kooku dafay wane illa bi day mel ne maslak la min masalikil illa illatu man'il bay'i mooy li tatamakkana min al xudur ngir nga mën a teew ci jumaa ja diglu xutba bu teew jumaa ja moo ko damay nekkoon li yitteel man ko boobu mooy jaayanteeg jëndante ci koo xam ne jumaa war na ko benn waaye jaayanteeg jëndante goo xam ne daa dox sa diggante teewee ci jumaa ja wala yu ko nuru donte am na ci xalamaa yi ñu wax ne même ñi julli jumaa warul it allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah waaw moo wax ne donte dañoo wax ne am na ci xalamaa yi ñu wax ne ñi julli jumaa warul sax dañ leen di tere jaay loolu wax la donte am na ñoo xam ne moom lépp jaay dañ koy tere waaye l'islam dafa am ruux maanaam am ay maqasid daal jubluwaay yi koo xam jubluwaay nag da nga dégg lu bari ci diine kon da nga xam ne ki nga xam dafa ñëw ba ci buntu jumaa ji war a jàpp ki yor am ndox ne da koy jaay booba jënd ga muy jënd ndox ma mën a jàpp dugg teew ci jumaa ji du bokk ci ñu koy tere loolu ku xool ci maqasid noonu ngay gis naka noonu aqdu ijaara dañ koy tere waaye xam nga ne kenn da ngaa génne ci kër mu wër dina boo doxee tànk da nga tàdde ci jumaa ja borom taxi bi wala mu jëm ci jumaa ja waaye du la mën a yóbbaale da lay fayu ngay waxaale moom diir booba aqdu ijaara bu ku ne xam ne du ci tere ndax dañ mën naa du ci bu xaay def maa laa yatimmul waajibu illaa bihi fa huwa waajibun kon jaay ga ñu tere ci ne alxuraan lëngalee fas'aw ilaa dikrillaahi wa zarul bay' mooy bay' boo xam ne istixaal ko yittewoo ko mën naa du sa diggante ak teew ci jumaa ja wala boog loolu buñ ko waxee sax dañuy dugal ci yeneen détails yoo xam ne dana ko fi du baram ci diggante illa ak xikma waaye li ma bëgg a wax rek mooy daal ku ne xam ne ne aqd boo xam ne lil ijaara waaye maqsad bi xuduru salaaga la wala aqd boo xam ne shira la wala bay' boo xam ne maqsad bi li tatamakkan min al xudur la koo xam ne bokku ci ñu tere insha allahu taala anam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sadeex waaw kay jërëjëf barkaala waaw loolu lu sax la sax na ci saxiix Buxaari saxiix Muslim jabar bu ñuy wax Labiid ibnul A'sam moo ko nu mu tuddati moo ko njabaroon waaye njabar ga nag jeexital koon ci mbiri diine jeg yooyu mbiri këram la ñu seddu dana ay soxna mooy léeg mu tëj bul yàgg mu jógaat di laal bul ba xam tëj na ko war a tëju ko jaxasoo gu mel noonu la woon mbir nag bu dikkee dañ koy wan fu mu war a yem rek waaye ñu koy sikki sàkkaru ñëpp daal mooy ñi bëgg a jam xadis wala yu mel noonu daal waaye
saxal ne jabar ga jàppoon na ko ba keroog yàlla wàcc suratul falaxi suratul naasi mu tàggoo ak la mu doon jàmbat ci boppam loolu dàqwante wut ak yeneen jeex maa ngi seet ay nit tekk la ci naan naka la ko njabar gi di wéré te alxuraan ne wallahu yaasimuka minan naas waaye wallahu yaasimuka minan naas googu man naa am fu mu yam ci yenn pexe yi ndax ànd ak loolu wallahu yaasimuka minan naas wàcc na yéen saa xam ne wàcc na gëm ko te teew bu jëmee ci xeex daana suñ bubbu koŋ xanaa kon daa gëmutoon wallahu yaasimuka minan naas moo tax yooyu ëpp naa wax daal du tekkal ay ahadis yu wér daal saxal nañ ne yéen saa ab njabar bu naan Labiid ibn al-A'sam bokkoon ci yahud yi mas na koo jabar ga jàpp diirub 40 jours ñee diirub 6 mois ñi wax ci ay wax daal ñeent fukki fan wala juróom benn weer wax ci ay wax ba na yàlla wàccee suratu falaxi suratu naas faj ko te mu fajoo ko waaye yooyu yëpp rek day tekkee ak matam ndax ni ko normal yi di waxee ne ab yónente lu mu gën a wàcc jege nit ñi ci lay gën a mate kon bu fekkee nag yónente bi yata asar bi maa yata asar biir insaan nit simple yi comme ñun muy jeexitalu comme ca loo ñuy jeexitaloo day gën a ci ak matam rek ak it ñoom waxoon ne inni laa ansa walakin unasali asunna war ko bopp ci buntu yooyu da ngay dàq ci diine day bari lool ndax waxaan ne woon na ko sa nuqri'uka falaa tansaa doo fàtte waaye gis nañ muy julli ñaari rakka kenn ci ginnaawam ne ko ndax dangaa fàtte war a jullee wàññik mu ne ko fàtte bu julli wàññikut te bañ ko laajee ba ci biir ndeke daa fàtte julli ñaari rakka yooyu nag am na xadis yi ñëw doonte xadis bi ulama yi wax nañ ci wax waaye war na ne du fàtte waaye léeg-léeg nag yàlla jëf la jëfal ko fàtte ngir mën a sunnaal ndax léeg-léeg yéen saa sam ku yéeme la ak dund ku barkeel la ak dund te riis la dund te naat ak dund yi nag ndax ak dundam léppam jàngale la wax nañ ne toog na ci biir jotaay di naan daal di toog mais saa yi ma toog ci biir mbooloo bu soxla am ndox bu ñu joxee buy naan day toog benn bis nag ñu di ko jox am ndox fekk mu taxaw mu daal taxaw naan wax nañ ne Seydina Omar dafa jooy dañ ko laaj mu daal dafa xam ne léppam jàngale la def gi mu def nii tey naan taxaw benn yoon bayaanul jawaat li mooy jublu ne naan taxaw dagan na donte lay sunna nag mooy ngay naan toog te dundam yëpp yërmande la kon bar na ci yoon ci dundam loo xam ne yàlla day te woon ne bu demee nii def leen nii loolu balay am na fi sidna fi imam Malik loolu waxee imam Shafi'i ci foo xam ne wax nañ yén saatam dafa waxtu gee mu taxaw ak Safiya bintu Huyay yaakaar naa moo jumul moom la moo jumul teerootuma xis bi dëgg waaye daal taxaw naa kenn ci soxnaam yaakaar naa Safiya la bi mu taxawee am ñaar ñu ko romb xam ne góor ak jigéen a taxaw ci guddi gi bi ngeen romb nag digg kàddu jën saatam ñu xaw a tendeefal men lu xaw a digdital xaw a geesu xaw a yaxabtal yonent bi ne kaay leen ñëw ne mun leen xool leen ki bu baax Safiya sama soxna ñu ne ko ñun kay amuñ ci kitaab mu ne déedéet waaye xam leen loolu imam Shafi da wax ne yonent bi dañu bëgg xam ba ma ne ida kuntum hakada faf'alu hakada mooy saa yu ngeen taxawee ci taxawaay boo xam ne nit mën naa sikki sàkka ci yow balaa posé booba di jàll na nga ko leeral ndax boobu bu fekkoon dem nañ ba jàll ñu dem ba xëy suba yéen saa xam naan leen biig kat romb ngeen ba taxaw ak Safiya mën nañ koo jàppee kuy lay rek donte saxaaba yi ëppanti woon nañu loolu waaye waxin la ci ne comme tey fekkoon am murtada moo ko def taxaw ak soxna am tey ay indi romb ko ci ak guddi waxu leen dara ba jotaay ba jàll ëllëg mu naan démb ba war a maag sama soxna sax mën nañu jàpp ne day lay rek keneen la taxawaloon loolu la ñu defee bu nga xam ne bu dikkee na ngeen def kon bari na ay mbir yu gaar yu ci dundam yoo xam ne li leen di gaar yoo xam ne ak dagan lay tekkale rek ba noppi it léeg-léeg bu dee kenn comme lii ngay laaj mu tekkale seenu nite ak it tekkale bu la gaaree defal nii bu la gaaree moo tax suñ tubaab yi lim aljaay fi xaqil anbiya waxoon na jawaasul ahrabi googee ne gaar yi gaar yi ci ay tawat ak viré dëgg yooyu dagan na ci ñoom dalil ba ci ne dagan na mooy gis gañ ko gis dalil ba ci ne dagan na mooy gis gañ ko gis léegi nag daal di wane xekk ma ci morom mooy tasal leen rek moo ñu mën koo miisoo bon boni adduna yi ak it adduna bañ a doon kenn aljanna ci ñoom addunya sijnul mu'minin kon faaw ñu fi am ay tiis faaw ñu fi am ay métti kon léeg-léeg yi yenn tiis yéen dal ak yenn métti yéen dal du wàññi dara seen daraja kon nag borom xam see waxe woon rek waaw ne bul njort mukk ne maqaama muy te wala wàcc wala ak ciram wala darajaan ci yàlla dafa tuuti mbaa dafa yées ba tax ay noonu yàlla di soxlaa am ci moom dara ba noppi yàlla di leen jàpp ndara loolu déedéet loolu daf ko yokk ay maqaama di ko yokk ay daraja ak it am ci yoo xam da ciy tashriix da ciy wane ne bu li amee nii lay demee ak it di wane ne it loola mën naa nekk moo tax ak dundam daal lu sakkan la ci riis ndax léppam jàngale la waaye léppam yërmande la ci xeet bi ab yónente tawat mën na ko dal ab yónente ab noonam mën naa jóg jëme ci woon pexe yàlla jàppandi la ba nga sottal pexe yooyee ca yónente ba te téewut mu di yónente téewut muy borom cër téewut muy borom daraja mooy laaj bi nga laaj ñi koy indi ci ay sikki sàkka ci nit ñi bari na
waaye xam naa wolof buñ ci duggee day ëpp moom ndax wolof naka jekk na muy jàpp nit dafa xaw a kiimaane wolof moom na muy jàppee nit kum fonk day kiimaane daanaka day def ngay genn wàllu yàlla rek moo tax yu bari bu ko déggee ci yow mbaam gis ko ci yow muy mbett waaw muy mbett moo tax nag mi ngi noonu daal waaye ñu xam ne rek ay ahadis saxal na ko yu doy sëkk firnde doy sëkk sukkandiku waaye ñoo xam ne ni tamit njaboot nañ ko njaboot ga jàppoon na waaye taxutoon na mu jeexital daal seen xelam wallahu taala alam bi sawaab wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam jërëjëf Sadex laa ngi laaj ba mu solo al farqu bayna al muxlis wal muxlas illa ibadak minul muxlasin waaye ci tënk rek al muxlis jëfi jaam bee al muxlas nag jëfi borom bee al muxlis mooy alladi yuxlisu lillahi subhanahu wa taala kulla amalihi ki nga xam dafay sellal jëmi ci yàlla mooy ki nga xam ne buy wax yàllaay tax buy jëf yàllaay tax bu yéene sax lu sell la te yàlla rekee tax al ixlaas buñ ko firi mooy dañ naan ifraadul ubudiyati lillahi taala mooy sax njaamu nga jaglee ko yàlla képp lu mooy ixlaas ifraadul ubudiya lillahi taala mooy li ngay jëf nga jaglee ko yàlla kese al muxlas nag yàllaa koy def jaam bi al abdul muxlas mooy jaam buñ tànn rek kon illaa ibadak minul muxlasin mooy ña nga tànn illaa ibadak minul muxlisin mooy ña nga xam ne sellal nañ seen jëf ci yow ba nga tànn leen yàlla bool leen say gaay moo illaa ibaadaka minal muxlasiin googee ña nga tànn say gaay li koy firndeel mooy aay bi wax ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan inna ibaadi mooy alladina istaxlastuhum min ibaadi ña nga xam ne maa leen tànn seppi leen ci sama jaam ñi ber leen jox leen berma ñooñu doo mën ci ñoom dara ndax xam ne kullul maxluqaat min ibaadillahi subhanahu wa taala mbindeef yëpp rek jaami yàlla yi leen daal maxluuq yi yëpp rek ibaadullahi la jaam bindeef yëpp jaami yàlla man kon bu ne inna ibaad yi day wane kon biir jaam yi am na ci ñu yàlla tànn def leen jaam yi boppam léegi ñoo nekkoon lañu almuxlasun ko almuxlasun mooy ñi nga xam ne dañu leen tànnal suñu borom leen tànnal boppam rek wallahu taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Seex na waaw daa bokk yiñ taamu ci sujjóot tamkiinul jabhati min al ard mooy jëbi tege ci suuf wërgeeku ba dëgër moo tax ñuy sib sujjóot ci yenn si yaada yu nooy yi wala yenn matelas yi nga xam ne loo bës day mel ne jëbi du mën a dem ba tege ci suuf ñu koy tere waaye nag taxul bu yàqu julli gi insha allahu taala fekkee li nga sujjóot nekk na muttasila alal ard ngeen am na dëgg dafa nooy rek loolu taxul mu yàqu julli gi insha allahu taala wallahu taala ahlam bi sawaab aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ku baax ki laa ngi laaj ba am solo nga ne comme kii jàng alquran ci biiru julli wala kii julli rek ginnaaw faatiha mu jël saar wala aaya boo daa am sujjóot ndax bay sujjóot day sujjóot waaw day sujjóot dañ koy sunnaal mu sujjóot dañuy sunnaal mu sujjóot bu fekkee ci julli gi yàllu la comme tey ku doon julli tisbaar jàng faatiha songu saar boo xam ne dafa am ab sujjóot boo essayé ci barab ba sujjóot ba na béral ca kaw sujjóot yi ngir nit ñi mën ko topp sujjóot bi ndax bu ko béral jekkee sujjóot rek tam ñu taxaw di ko sàbbaal ngir jàpp ne daa fàtteeru ko wala faaw daa war yëkkati koom ci aaya sujjóot ba dem sujjóot yi ngir ñu xam ne day sujjóot naka noonu bu fekkee dafa jàng ginnaaw faatiha fa jàng saar wala aaya boo xam ne dafa war a sujjóot mu sujjóot te fekk foofu la bëgg a yem ci jàng déedéet bu si sujjóotee ba sigg faaw mu jàng daaj waxaan sooga rukon yi waaye mënut a sëgg sujjóotu tilaaw bi fi sujjóotu jàng waxaan bi siggee gaaw teg ci rukon loolu dañ koy tere déedéet bu dee ci mbirum Maalik mii nag am na ci xalamaa ñuy saxal ne dañoo sib sax nit ki di jiite ci yenn mbooloo yi di tari aaya boom sujjóot ndax mën naa jax-jax nit ginnaaw mën naa bu sujjóotee ñenn ñu gi jàpp ne daa juum ak yu mel noonu waaye bu dee ci mbooloo yi bi jiite kay xëy na fu mu sujjóot ñëpp xam ne daa toll ci sujjóot rawat na mu jullu béral bu waaw duñ ko sit ndax sax na ne yonent sallam daana faral di jullee fajar ci yawmul jumaa suratu sajda ak suratu mulk daana ko jullee wallahu taala alam bis sawaab